كما براما براما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi nañ ko baaxoo woon di def jamono ju ne ñu jël dars ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy seyrul qalb. tey nag ñi ngi fas yéene def suñu juróom benneelu fukk ak ñetteelu tomb. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan محمد يا خير الأنام وسيرتي حباك إلهي ما يفوت مقالا. Muhammad, the best of creatures, you are my divine connection. My Lord has granted you what words cannot enumerate. Muhammad, la meilleure des créatures, vous êtes ma connexion divine. Mon Seigneur vous a octroyé ce que des paroles ne peuvent énumérer. mbokk yi, Abal Faydu Tijani Barham ibnu Abdullah mu ne Muhammad, yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa xayral anaami, yow mi nga xamante ne yaa gën ci mboolem mbindeef. wasilati, yaay sama jokkuwaay jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. xabaaka, may na la ilaahi borom sama, maa yafuutu loo xamante ne dana kawe maqaala wax. mbokk yi, Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Ñas mu ne yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ni yaa gën ci mbindeef, yow mi nga xam ni yaay sama jokkuwaay jëm ci sama boroom subhaanahu wa taala. ca dëgg-dëgg boroom sama te moo di yàlla may na la loo xamante ne ni làmmin mënu ko tudd ba matale ko. kon ca dëgg-dëgg li la yàlla may dafa yéeme, dafa kawe, dafa jéggi dayo. baay wax ñu ne yàlla wax na ci Alxuraan ni wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. ca dëgg-dëgg yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man yàlla dinaa la may ba nga doyal, dinaa la may ba nga gërëm, dinaa la may ba nga kontaan. kon nag ca dëgg-dëgg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla may na ko lu ne. mbokk yi, lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey. di leen sant di leen gërëm. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.